suñuy làmmiñ di ko jéem a màggal ci suñuy cër di ci toxal sant yàlla subhanahu wa taala lu bëri di ko sellal moom yàlla di ko soreel lépp loo xam ne ak manqué la ci moom noonu yi sant yàlla ci lu fay di ko sant ci lu nëb noonu yi sant yàlla bu doon ne dañuy way noonu koy sant bu fekkoon ne dañuy way sant noonu yi màggal yàlla subhanahu wa taala di seede ne amul benn buur bu yeewoo jaamu ci dëgg lu may moom amul kenn koo xam ne am nga say-say ci ñuy jëme ci jaamu yàlla xanaa yàlla subhanahu wa taala rek moom yi nga xam ne duñu jaam yi noonu seede ne Muhammad alayhi salaatu wa salaam ak jaamam la tax daw na itam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain bu loolu yàllee bokki julli tey jii di Iidul Adha di feetu Tabaski moom day fani àddina mën nañoo wax ne bokk na ci fan yi gën ci fani àddina bal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fukki fan yi nga xam ne ci la Tabaski nekk nee na mooy fukki fan yi gën a yàlla subhanahu wa taala bu dee ca ajja itam mooy fan yi gën ci aj bi bu dee ci feetu lislaam itam feet yi gën ci lislaam ci la bokk ndax ci la jullit ñi di feeñale seen mbégte ci la jullit ñi di feeñale seenu bennoo ci la ñuy feeñale itam seenu sant borom bi subhanahu wa taala yàlla ne na xëy du ma sa jaar wutal naa la looy jaamoo sa borom yàlla ci wàllu ren bi ngir day mën a sant yàlla ak di ko tudd ci bàyyi yi nga xam ne dañu koo baaxee moo xam xar la moo xam bëy la moo xam nag la li kulli ummatin ja'alnaa mansakan liyadkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am mu tekki na ne ngeen xam ne ki ngeen di jaamu kenn rek la fa ilaahukum ilaahun waahid da ngeen ci jébbalu yéen ñëpp wala bu aslimu mu tekki na nag ma déggal ñi nga xam ne seeni xol waxtu wu nekk rek ma nga yëngu ci bu ñu tuddee yàlla mbaa ñu fàttali leen yàlla wa bashiril mu'miniina allaziina izaa zukira Allahu wajilat quluubuhum mbokkum jullit na nga xam ne doomu aadama day su doya dina doomu aadama day mbiram nekkul ci loxoom ak wëlbatikoom ak soppikoom daa yomb lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci xadis ne maa ngi waat ne xolu doomu aadama day ni muy yëngutoo ak ni muy wëlbatikoo moo raw ci loo xam ne day wañax ci loo xam ne yegg na ci wañax ni muy wëlbatikoo lu faral la xolu doomu aadama di wëlbatikoo balaa na koo xam tey jii mu doon ko jub jàpp ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ay farataam nga xëy rek gis ko ci leneen mu soppeeku loolu moo tax sa jub yi nga xam ne yàlla dana ko baax bul ko xamal ne xéewalu yàlla rek la da nga mën lépp loo xam ne mën la caa jëlee ndax kat borom bi subhanahu wa taala dafa màng loolu saa yoo xam ne ak jeng am na rek am na jeng bu biir bu ñu xamut koo xam ne moo nekk ca suuf wala ma zaagu azaaga allahu quluubahum la yàlla wax da ngeen xam bu baax a baax te ne mbir yi kenn ko nag ci njëlbeen waaye nekk ko nekk ci ak mu jëm lii nga nekkee nii ndax moom day faatuwaale ngeen foofu la ñu xool loolu moo tax ñu war a nafaraat suñu bopp loolu moo tax ñu war a mandakawaat suñu bopp nafaraat boobu ñuy nafar suñu bopp mandaka gi ñuy mandaka suñu bopp daa war di wéy daa war di sax borom ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ngeen ragal yàlla te bakkan bu ci nekk nay xoolal boppam lan lay jiitalal boppam ëllëg kenn ku ne na xool lan lay jiitalal boppam ëllëg la ko yàlla bu fekkee ne ngeen ragal yàlla nga xam ne yàlla ngeen xam ne ñu ko jëm mbokkum jullit nafar sa bopp day mënul ñàkk loolu nag soo ko dee def xaw nga tàmbalee ko sa bopp xool li nga gëmee yàlla ndax wér na xool li nga gëmee malaakaam yi xool li nga gëmee téeréem yi xool li nga gëmee yonanteem yi xool li nga gëmee bis mujj ba xool li nga gëmee dagalu yàlla bi la ca doon aw yiw ak la ca doon aw ay mooy ponk yi lislaam yi nga nafaraat ko bu baax a baax te bañ ne rek xam naa ko moom waaye da ngay delluwaat ci ponk yi di ko xoolaat di ko nafaraat doomu aadama yow mi nga xam ne ak jullit nga ndax wóolu nga di la yàlla sama doom jaar ci boo taxawee di la nii ndax yaa ngi wóolu ci sa xol li nga xam ne tëkku yàlla yi bu fekk da ngaa bàyyi indi la borom bi nee na ca suratul Ra'd bi aayaat yu bëree bëri maa ngi koy faram-fàcce mbir yu bëree bëri maa ngi koy takdir jublu ma du may yéen wóolu na ngeen dëgg yàlla yudabbirul amra yufassilu aayaat la'allakum bi liqaa'i rabbikum tuuqinuun ndax yaa ngi jéem a segg ndax yaa ngi jéem a sellal sa bopp ci bàyyi mooy yàlla yi bakkanu doomu aadama day da koy digal lu ñaaw waxtu nekk ni ko yàlla waxee ci alquran inna nafsa la ammaaratun bisu bakkanu doomu aadama day daa bëgg di tàbbi ci ay dewle yi bànneex borom bi nee na koo xam ne ragal na ne dana daje moom ëllëg tere ba kanam ci li nga xam ne mooy ay bànneexi bakkan kooka day ba àjjana laa koy fay
wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa ani hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa yàlla gis nga ci alquran fukki nit ak benn yu tegaloo lam bëgg mooy bakkan doomu aadama yi yëpp ku taxaw ci sellal ko kooku am na texe qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha borom bi ne nee na aljana ak pay la ci ñi nga xam ne noppi nañ ci setal seen bakkan ba sellal ko wa dalika jazaa'u man tazakka mooy ñi nga xam ne bu malaaka yi ñëw leen faa fekk la set nañ alladina tatawaffaahum malaa'ikatu tayyibin loolu moo tax ñu ko war di góorgóorlu ci bàyyi mooy yàlla yi ndax mooy tax bakkan mën a set topp ndigal yàlla yi mooy tax bakkan mën di yéeg lan nga waajal yomal xiyaam yi nga xam ne mën naa am muy tey mën naa am muy suba war ngaa nafaraat sa bopp ginnaaw bi nga noppee ci say pas-pas say jaamu yàlla ndax jaamu yàlla yi ngay def yàlla rek tax loolu man koo xam man ngaa mën a xam julli yii ndax woo yii ndax dañ mag yi ndax yàlla rek moo tax wala am lu ma ci bàyyi doomu aadama ndax tëral naa ci doomu aadama ndax yaa ngi topp sunna yonent yàlla Muhammad biir jaamu yàlla yi ndax kat ñun du mën ñëpp nu woon di mën a julli ñëpp nu woon di mën a woor di xam na lañ koy defee may yonent yàlla Muhammad daa woor ba àggal dañ xam nii lañ war a woore mu julli ba àggal war na noonu lay jullee kon saa yoo xam ne yaa ngi def ak jaamu yàlla na nga xool bu baax a baax ndax dëppoo nga tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo defal farata yàlla yi noo defal naafila yi borom bi subhanahu wa taala yi nga xam ne ci ngi jëlee jaamu bi yaatu ak yoonu xiyam boo noppee dana fas bopp ci wàllu sunu maanaam comportement bi nga am jëflante bi ngay jëflante doomu aadama yi li am ci yow ndax kat sa wax ko sa diggante sa borom la liggéey bi ngay liggéey ci sellal sa bakkan yow yaa koy jëriñoo man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha waaye nag sa diggante doomu aadama yi ndax dëgg nga lépp loo xam ne seet nga comme ñoom ndax doon nga koo xam ne ku ñu wóolu ngay doon ku ñu doy loo ngay doon ci seen i alal ndax nit ñi am nañ kóolute ci yow di bàyyee la seen i alal ndax am nañ kóolute ci nga nekk ci seenu der nga xam ne wax dara ci seenu der ndax wóolu nañ ci seen deret ndax yaa ngi wax matal bépp rendez-vous boo am ak doomu aadama dig boo amante doomu aadama yaa ngi sàmmante ak moom ndax yaa ngi sàmmante kóolute yi ngi seet doomu aadama yi ndax yaa ngi sàmmante warugar yi nga xam ne laa war sa diggante jaari yàlla yi ndax yaa ngi rafetal jëm ci doomu aadama yi wala da ngay ñaawal bu dégg ba dégg jëm ci doomu aadama yi sa làmmiñ ak sa loxo ndax boo meree da nga mën a téye sa bopp ndax bànneex bu taxawee da nga mën a téye sa bopp ndax yaa ngi maandu ci li ngay jëflante doomu aadama yi ak li nga leen di àttee ñu bëree bëri duñu maandu bu fekkee ñu ngi àtte doomu aadama yi rawatina bu fekkee sa diggante doomu aadama dafa am ba digu fa yaar faaw bu ngeen di àtte rek àtte ba du mën a nekk àtte ba tamit ak maandu ndax yaa ngi warmaal àtte doomu aadama yi bu loolu jàllee ñëw ci mujtama yi nga xam ne mooy mbooloo yi nga xam ne ñoo ànd nekk loo ci menn réew di dund doon ay jullit ñoo ne day am na ñu war a sàmmanteel am na ñu war a bàyyi xel parce que jiitu mooy ñu xam ne ñoom ay jullit lañ ab jullit nag daa war a delloo mbiram ci alquran ab jullit daa war a delloo mbiram ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te buy dellu ci alquran di dellu ci sunna mu am ci dégg bu mel ne que saxaaba yi amoon boole ko ak di xamlu saa yu xëyee dina doon yitteel xamlu laay bu bàyyi ko ci yàlla mbaa xam lu xadis bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu nga xam na góorgóorlu jéem koo jàngal ñeneen jàngal ko ak njabootam ñoo gën a jege ak yeneen koo xam ne am na ci moom pour de ndaxte kooka jëflaat na nga xam ne ci loolu kuy sànq lañ koy jox tarbiya doomu aadama yi yar leen waaye sax ci jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne borom baa koy jàngal ci alquran lii tax réew mi mën a am jàmm mooy ñu tënk ca loola dellu ca loola dellu ci waroon xam ne nga xam seen xam-xam set na ndax bañ xëyee ba ñu gonte lépp ñu ngi doon jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam te am na yi nga mën koo joxe yamale suñu bopp boole suñu bopp loolu la mënul am lu may fi ñuy jëlee diine day doon benn bu dee ñëpp ñoo bokk di jëleeloo ci alxuraan ñëpp bokk di tàntaloo ci alxuraan ak wuute du mën a am su dee ñëpp bokk ko ñu roy mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu nekk nan la ca doxee ak lan la ca wax ak lan la ca gis bu fekkee ne moom la ñëpp yor gi ñu boobu kon benn la ñu mën a doon maanaam dëppale suñuy woo xam-xam yi nga xam ne ñooy jëlee ci ñaar yooyu di ñu jox mooy lépp loo xam ne technique wala mooy lépp loo xam ne day jur fitna waaye yi nga xam ne ay valeur la ñuy islam yi nga xam ne ay baax la yoo xam ne rafet la ñu fexe ba dëgëral ko lépp loo xam ne baax la ci réew mi tamit baax boo xam ne islam daf ko rafet la ñu fexe ba mu dëgër fexe yar doomu aadama yi ci jom yar leen ci ngor yar leen ci fulla ak fayda yooyu ay jikko la yoo xam ne l'islam la ko ñaaw mu ko rafetlu aadaat la yoo xam ne xasan la mboolem loo xam ne ay ndëngte la ñu góorgóorlu ba jëlee ko ci réew mi
laa biirante itam ñu koy def bu baax di digle lu baax di tere lu bon boole ko ànd ak xikma ndax saa yoo xamante yaa ngi digle lu baax di tere lu bon yéen yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam yi nga xam ne mooy sa royukaay bu mukk boobu moom day nam te doon doxee daa ànd nag xikma lool àndoon ak waare boo xam ne ko tegu ci aw yoon la mbokk jullit yi maa ngi leen di dénk ragal yàlla di ko dénk sama bopp di leen dénk bari lu ñuy tuub di dellu ci yàlla nañ bari lu ñuy tuub di dellu ci yàlla su borom santaane tuub te ñëpp la ko sant wa tuubu ilallahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun noonu dénk bépp jullit ci mu xew ci xam ñett xam boroomam li ko bind li njëkk ñëw ci alxuraan danaa xamal yow yaay kan nee na la yow ñu ngi bind ci alaq xalaqal insaana min alaq xamal la tey sa borom mooy iqra wa rabbukal akram iqra bismi rabbika allazii xalaq sa borom dalaa bind sa borom dalaa moom sa borom moo yor sa lépp sa borom moom yi na nga fexe ba xam ko te boo ko dee xam nga jaare ko ci ñi xamlee boppam alquran suñu borom ñi ci xamlee boppam njàngale leen ci yàlla Muhammad ñi mu xamlee yàlla na nga fexe ba bul jéem a xam yàlla ci yeneen anam benn bunt ba nga dugg ci naan la dañ lay xamal yàlla te fekk du bunt bi alquran jaar du bunt bi ñoom yàlla ma jàngale ña ngi lay sant kenn mënta gën a xamle yàlla kenn mënta gën a xam yàlla li xam ne ci moom doy na sëkk ci yàlla xam ne li xam ne ci yàlla doy na sëkk balaa lu ci alquran loo xam ne sax moom it yàlla am buy tagg borom di ko bàkk na gis ne mi ngi koy firi xam naan ko allahumma anta al awwal fa laysa qablaka shay wa anta al axir fa laysa ba'daka shay wa anta al zahir fa laysa fawqaka shay ni firi huwa al awwal wal axir wal zahir wal batin ndax bu dul loolu rek yàlla ko ne mën naa caa demee aw gisinu boppam al awwal li lay teg ak al axir li lay teg su ko defee dugg ji loo xam ne seytaan na la jàmmal nañu bàyyi xel bu baax a baax ne xam yàlla daa jaadu kenn ku nekk na xam boromam sa diine ji nga xam ne ci nga jaamu yàlla da nga ko war a xam yonent yàlla Muhammad da nga ko war a xam alayhi salaatu salaam ñetti tomb yi bu leeree sa bopp rek na la wóor ne da nga texe ëllëg ndax boo duggee ci biir bàmmeel kat ñetti yi dañ lay laaj di la laaj ci foo bokkoon mën ngir nga bokkoon ci wan yoon nga doon jaamu yàlla lu dul islam kenn du ko laaj par doy yëpp fii rek leen waaye bu dugg biir bàmmeel di la laaj mooy sa diine sa borom sa yoon jeex na noonu dénk état bii mu téye ci loxo ñi nga xam ne ay foyekat yi islam lañ ñi nga xam ne waxtu nekk ñuy dégg ci seen làmmiñ loo xam ne toj na aw pénc wax yu rëy rëy yoo xam ne Firawna fu ko ñemee wax ak bu la xam ñi mu ko wax kenn ñe bonoon ca bon yi ñëppee kenn ko ca masa ñemee wax amul ndax mos nekk fa seen xel man naa ne sax Iblis ñi mu ko wax mun naa ne Iblis sax ñi mu dox la mel noonu état bi na bàyyi xel ne xeeb nga olof nee na xeeb nga ferñeent mu lakk sa dagg xeeb nga aw ferñeent mu lakk sa dagg jenn jëm bi nekk ci biir réew mi di fooyee alquran karim di ca wax loo xam ne kenn mënu koo dégg mu yëgal ay dënn loolu yàlla sa borom bu ca am meram ñëwee mën naa dal ci kaw réew mépp bu fekkee ne amu ñoo xam ne dañuy defar ak yéwénal ak a wax wa maa kaana rabbuka liyuhlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa muslimuun mboolem ñi nga xam ne ñuy fooyee valeur yi jikko yi di fooyee jikko yu baax yi di wan ne am na yeneen yoo xam ne moom la nit ñi war a gën a meroo yu bokkut ak yi nga xam ne yi nga xamoon nañ loolu nag état jaar na ci moom mu téye loxoy ñooñu moo xam ci ay jaar lañ koy jaare moo xam ci yu mën a doon yoo xam ne lii réew maa koy topp te mën na yàq xale yi mën na yàq ndaw yi loolu état moom la war noonu dégg réew mi di dégg mbooleem ñu ko doon ay borom xam-xam ci wàllu diine ñu góorgóorlu ba formé benn commission boo xam ne national lay doon boo xam ne day ittoo mbirum weer nii muy dundee ci biir réew mi day métti na loolu métti joxal yëpp ndax ñun ñëpp mu maasa di bokk julli juróom ñu koy jullee loolu su waxtu màkk jotee ñu xam ne màkk jot waxtu ña ca man na ngay dem màkk tey jii waa technologie ni mu yaatoo ba tey boo fekkoon da ngay jàkkaarloo sa télé da ngay gis waa Arafa ñu nii taxaw yaa ngi jàkkaarloo ñoom nii mu wóor la ne waa Makka ñu nii taxaw say bokk ña ci sa biir man naa am nga nijaay bi bokk ca ñoom man ngaa am sa maam bi bokk ca biir man nga am sa nijaay bi bokk ca biir te bu ñu xëyee xam ne dañuy dëbësi bokkul ak démb mën naa am waa Arafa ba ñu taxaw mënoo ci am benn information mënoo ko ñëw ndax booba information fi mu toll jamono jii amu nekk ëpp ko bu dégg bu njëkk da nga daan bëgg am lekk rek bala caa bokk jot day egg lool tey jii nag luy xew day xewandoo yaa ngi sa boppam yaa ngi jàkkoon ak moom kon war nañoo former benn commission boo xam ne scientifique lay doon bu commission boo xam ne national lay doon awoon xam-xam yi wóoru ñëpp ñu bokk ca daje ñu fexe ba jëppale julli ñi ndax ànd di julli day wax dëgg yàlla lu am solo la ndax day gën a wane ak bennoo day gën a wane itam suñu bopp li nga xam ne mooy lislaam
mbokk julli état bi noo ngi koy encouragé di ko gën di jañ di ko gën di xiirtal ci lii mu taxaw ci buntu jox daara yi seen ak daara alxuraan yi nga xam ne ci réew mi day jàmm ju bëree su ma ne du lépp waaye jàmm ju bëree ginnaaw yàlla ñoo ko indi ci réew mi ndax ñi nga xam ne ñoom lañuy formé di leen yar di leen génne ci réew mi ay nit ñu jàmbur la ñu doon ay nit ñu maandu la ñu doon ay nit ñu fonk la ñu doon daara yi ña fa nekk doomi réew mi lañ doon ak yi nga xam ne ñeneen ñi jàng leneen dañ koo am ak ci toolam lañ am nañu taxawee daara yi la nga xam ne mënta ñàkk koo xam ne da ngay formé koo xam ne day mën a baaxal réew mi noonu leen di encouragé di mu mel noonu bu baax a baax waaye nag loolu itam ne tey jii de yàlla dogal na ñaari feet daje na ci benn bis koo xam ne teewee nga salaatul iid muy julli gii yolomal nañ la nga mën a bañ a teewe bi julli ajjuma nga julli ko tisbaar ci sa kër waaye su fekkee ne am nga postéefum nag boole ñaar yëpp itam tisbaar loolaa gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis daa julli ci iid mu dajee bisu ajjuma daa ne qad ijtama'a fi yawmikum haadha iidaani faman shaa'a ajza'ahu min al-jumu'ati wa innaa mujammi'uun tey jii de ñaari feet daje muy feetu tabaski ak feetu ajjuma daane kum soog ci yéen nag man naa doyloo bii waaye loolu dafay julli ajjuma axrajahu Abu Daawud wa Ibnu Maaja wa sahhahahu al-Albaani kon ñu bàyyi loo xel mën naa am nit yu sore ñëwaat na ko jafe moom yombal ko lislaam moo tax ñuy leeral loolu bokk na ci li nga xam ne itam du jaadu mu bëgg jeexal xutba bi te waxuñ ci mooy tuuma yu bëri yi nga xam ne benn général Njaay tuumaal na ko mën nañ ne ahlullah wa xaasatuhu muy waa daara ci barab boo xam ne daara boo sañ ci daara rek la ko xam daara dañu la xam muy ko feete ko gis nañ mu jàkkaarloo ak mbooloo mi wax loo xam ne lu doy waar wane ne am na ci biir réew mi ñoo xam ne dara taxu leen jóg lu may maanaam taal ay bomb ci jàpp yi noonu laa ko mën a waxee ndax dañoo xob doon ñu ràññee ñu xam ne boo leen xoolee rek xam ne ñi bokkul ci waa réew mi ndax seen tubéy yi ñuy gàttal ak seen sikki ni ñuy guddal waaw tubéy yi ñuy gàttal waaw sikki buñ guddal ndax day tekki ne kooku borom ay la nañ dem ci njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xool lan la jàngale ci tubéy bi ñu guddal ba muy laal suuf ba muy buube nañ dem ci njàngale yonente yàlla xam ne ñu xool ak sikki na moom ci boppam moom yonente yàlla xam ne ak sikki na nan la tolloon bala waa réew mi ñi jàpp ay kilifa ñi xool seen photo yi nga xam ne seen nataal yi sikki ne ñu yoroon te wax joo xam ne tegul fenn mooy jooju wax daa day ku mel ne moom day wax nañu seen ci moom yeneen wax ji bokkul ak loo xam ne day indi firnde ci biir réew mi wax julli réew yi ñu ñuy dëkk ñoo am fi bopp dëkk kenn ëpp fi kenn ak sañ-sañ kenn ku nekk da nga am nit a mën a nekk ci ab barab ñu bàyyi ko muy jaamoo yàlla lu bokk te ñu koy tudd yàlla jàngale kon war nañoo mën a bàyyi doomu aadama muy jaamoo yàlla ñu ko gisee ci biir islam ni mu jàpp ne moom la wéere ci alquran ak sunna ñëpp boo ko am jàmm mbokk julli yow mii nga xam ne yow la ñuy wax général Ndiaye ngay tuumal ay mbooloo ci nañuy soloo ci seen i melokaan yow day noonu leen sant nga tuub dellu ci sa borom yàlla subhanahu wa taala xam ne yàlla di ko seqal de ndax ñi ngay waxal day ay nit lañ ñoo xam ne si ci wetu yàlla ña nga day góorgóorlu seen jëm kattan naam nag mbooloo mu nekk du ñàkk moos du ñu wax ne dañoo tabee ñëpp ne mbooloo moo gis mën naa am ay benn yu ñeneen waaye ci bu dee réew yi ñu xam de ak ñu xam ñu ngi suñuy góorgóorlu ñëpp mën nañoo wax ne ay nit lañ yoo xam ne ñu ci jàmm lañ ñu dëkk ak ñoom xam nañu ay nit ci jàmm lañ amuñu benn problème ba gën a tuuti amuñu kenn ci ñoom bu doxoon ba yàgg gis ab puso boo xam ne daa sampe sax balaa jàll diine da ko wax ne ko jël ko nga teg ko neen lu ko may mën naa dem sama ko mbirit yéen yàlla xam ne ay imaanu bid'un wa sab'una dir'an ngëm yàlla dafa nekk ay parti yu ak ci juróom-ñaar ba ci gën a tax mooy laa ilaaha illa ba ci gën a suufe mooy imaatul ada an tariq ngay def ba gis ab puso bu sampe nga sempi ko ndax teg nee koo xam ne diine da ko sant ne ko mu suñu romb ab puso buy sampe ka sempi woo waaw ndax kooku bu ñu rayoon ci bis bi am ëndit ndax da nga defee ne kooku la maanaam ki romb ab puso buy sampe diine ne ko bu ko romb bu jàll mu romb aw xeer diine ne bu ko romb jàll yëpp nga teg ko ne rek balaa sama ko ngeen di ci gaañu ndax kooku bu amoon ko dee ci bis bi da nga jàpp ne waa jooju la déedéet l'islam buy jàngale day jàngale noo xam ne ku ci yow da ngay doon nitu jàmm da ngay nekk nitu yiw da ngay nekk nit koo xam ne si ñëpp ngay am jàmm yàlla na yàlla na ko suñuy julli yàlla na ko suñuy jàmm yàlla na yàlla def ay dégg-dégg jullit yàlla na faatoo laa ilaha illa allah yàlla na yàlla sa borom pang mu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan te déegu kaw sara boobee nga xam ne moo la ko jagleel wa aaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin